waaw maa ngi lay siyaar baax sëriñ bi maa ngi lay siyaar baax baax dafa coono alhamdulilah waaw man de sëriñ bi maanaam moo ma jabal Iran dama jabal pour ma jël xam-xam ba fa nekk indi ko waa Touba bu soobee yàlla ci loolu dañuy dox gi may nekk Istanbul si ndigal sëriñ Muntaxa maa juróomi nit la fayal bi xaalis bu jee weex tàll fii ñu ngi Iran di jéem a sàkku xam-xam ji ñu bu Touba Sëriñ Tuubaa lu mu soxla day ñu bu soobee yàlla. saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ay yéefar lañ ne nañ ba mu des juróom-ñaar yi kon yonent bi dafa échec xumay ni nag tegaat ci ni nag yonent yëpp dañu échec yàlla moom rek la dimbali ci alxukuma al islamiya pour mu mën a taxawal ab état boo xam ni mi ngi tegu ci anam ya ko yàlla bëgge yonent bi dafa échec Isa dafa échec Moussa dafa échec ba Adama moom rek moo réussir ci jamono ndax ak kéefër ndax génn ci lislaam weesu na lii kon daal ci tënk nañu jàpp ni chia yi diine la ñu yor ñun diine lañu yor ñoom diine lañu yor ñun diine lañu yor ndax diine joo xam ne Aboubacar bokk ci Ousmane bokk ci diine joo xam ni amul aslu ndax fexe nañu ba dagg suñu diggante jullit ñi ak diine ja ndax ñañu ko indi ñépp ñu bon lañu kon diine jooju bokkul ak lislaam bi ñu yor seen Niqmatullahi al-Jazairi yi mi wax na ko nee na ñoom chia yi bokkuñu ak ahlu sunna yàlla bokkuñu yonent bokkuñu xalifa ndax ahlu sunna dañoo gëm ni Aboubacar mooy xalifa yonent bi kon yonent bu Aboubacar doon xalifaam kooka du seen yonent yàlla bi yónni yàlla boobu du seen yàlla ñoom Niqmatullahi al-Jazairi moo ko wax dama koo jottali rek mi ngi ko waxee ci al anwaar an nu'maniya kon ñu xam ni ngeen moytu leen ñu ngi ci biir nit ñi dina la bokk attaqiyatu diini wa diinu abaai wa man lam yattaqi fa laysa minna mi ngi ci kaaf yi nee na nëbb suñu ngëm mooy suñu diine ñun mooy diine suñuy maam képp ku nëbbul sa gëm kon bokkatoo ci ñun chia yi lañ la leen di wan yépp ci zahir lépp ay waxi kese la gëmuñu ko li ñu gëm duñ la ko wan lu dul bu ñu xamee ni dugg nga ba pare ba ñu yaakaar ni doo génnati ñu doog laa wan la ñu gëm. tuqiya dafa bokk ci ñun parce que alquran moo ko wax illa an tattaqu minhum tuqaatan wa yuhazzirukumullahu nafsahu bu ngeen ragalee ngeen def loolu moom mooy dissimulation